xibaaru tàggat yaram sama turandoo Ibou Diouf ñu ngi lay dalal. maa ngi lay fay Ibou Kane. matchu Sénégal Côte d'Ivoire samedi lay doon. waaw ni nga ko waxee Ibou Kane ku wax jamono yi wàllu tàggat yaram sa xel dem rek ci jongante bi war a am diggante Sénégal ak Côte d'Ivoire loolu nag samedi lay am fële ca stade Léopold Sédar Senghor. ngir waajal xew-xew bi rek am na ay doomu Sénégal mbala sax ay entreprise yu jël seen matuwaay rek ngir jàppale ñi nga xamante ne ñooy supporters yi ñu mën a dem rek jàppale ñi nga xamante ne ñooy Lions yi ngir ñu mën a dóor équipe bi nga xamante ne mooy Côte d'Ivoire xanaa rek ñu seetaan reportage bi nu ci Cheikh Aïdara defala li bokk na ci liy xaar waa Côte d'Ivoire fii ci Ndakaaru ay supporters bu 12e gaynde bu taxaw temm ngir seen équipe daan waa Côte d'Ivoire ci jogante football bi am ci fukki fan ak ñett ci weeru octobre ci stade Léopold Sédar Senghor. taxawaay 12e gaynde xam ngeen ko mooy ñun li ma daan wax rek mooy 12e gaynde Sénégal la donc muy basket di football di handball di mbënd mi barki démb gis ngeen 12e gaynde dafa ñëw jël boppam def ko à la disposition du plan Orsec Sénégal moo woote. bu wootee dañuy fàtte suñu bopp fàtte intérêt personnel ñëw taxaw ci intérêt Sénégal ndax Sénégal nag bu ñu fàtte ni fi leen juddoo mu jox ñu lépp ñu fekk fi baax ba baax fekk fi. ngir victoire boobu mën a am njiitu port autonome bu Dakar dugal loxoom pour jàppale 12e gaynde bi ci chèque 20 millions ci suñuy koppar. réew mi raaya bi bàkk bi ñu bëgg koo door nag samedi ak jàmm ñuy woo ñépp jaaykat ba député ba ci président de la république yéen ñëpp na ngeen ñëw stade Léopold Sédar Senghor ñu nekk ci ginnaaw équipe bi. 12e gaynde bi woone bépp doomu Sénégal amul député amul artiste amul comédien ñëpp rek jàpp si ngir Sénégal am ndam. ñuy jaajëfal Cheikhna Aïdara ak Ibou Cissé dañuy desandi rek ci jongante boobu ak wax nag bi pa ak taxawaay bi groupe Futurs Médias na ma am rek ngir may ñi nga xamante ne ñooy supporters yi ñu mën a seetaani match boobu fële ca stade Léopold Sédar Senghor ñoom nag dinañu may ay billets rek wante nag ku ci bëgg a am foog nga woote ci seen émission yi di am TFM ak RFM ku ci gagné nag ñu jàpp ne rek dinañ la jox añ bu bés ba dugal la ci car yi di Dakar Dem Dikk jox la itam ay t-shirt rek ngir nga dem foofe ca stade Léopold Sédar Senghor fekkee jogante boobu ci émission boobu sax jàpp nañ ne li nga xamante ne rek mooy versus Lion versus éléphant la deuxième mi-temps war a am fii ci TFM rek dina am bu li nga xamante ne mooy café avec jeexi rek di ngeen mën a am seen émission boobu te ki nga xamante ne mooy Mame Fatou Ndoye Cheikh Tidiane Diaw te Pape Abdoulaye Der di ko réaliser ñu dem rek wax ci supporters yi stade bi nag jamono yi ñëpp fa demoon tey rek ngir am li nga xamante ne mooy billet pour mën a dem ci seetaani match boobu ak yeneen bërëb yi nga xamante ne itam dañ fa daan jaay ay billets rek ñenn si ñoom gis ne li waral lool rek mooy billet 1000 francs bi gën a xaw a jàppandal rek dafa jeex am na sax rek ñu àddu rek jëmale ci loolu ñu teewlu leen. instant bi nii gars yi ñu ngi ñëw motivé salaamaaleykum à 3 jours vraiment gars yi ngi fees di kaas ndax di viol donc je sais que nu Sénégal Cameroun amee woon bi passé bi yoon sax moo koy raw ñëpp ñëw mobiliser gis nga gars yi ngi kaas parce que billet dafa teel a jeex donc xam naa dañu si dolliwaat donc parce que guichet fermé lay doon et 1000 francs bi la ñu ëpp lu ñuy kaas 1000 francs mooy li gën a yomb si billet moom mooy je pense virage donc suñu ñëwee fekk mu jeex donc il faut que ñu andiwaat pour ñu mën a jënd. jërëjëf donc ñu jeexale ko rek gaynde yi nga xamante ne nag ñu ngi waajal bu baax a baax seen jongante boobu war a dox seen diggante rek Côte d'Ivoire ci kaddu Karim Séga Diouf nag ñoom nag tey rek ñu ngi doon amal li nga xamante ne xoolaat attaque bi te bañ a fàtte itam seen défense xanaa rek ñu teewlu ci ki nga xamante ne mooy Moussa Konaté entraîneur adjoint bi. kon dañu dem devant le but commencé ay ñogante kenn contre kenn. di dem ci kenn contre ñaar contre kenn alors boo ñëw ci juróom benn contre ñeent terminé ko maintenant par benn match bu ndaw de 2 fois 8 minutes alors avec ak sur la si match si moitié terrain bi loolu mooy li xam ne tey si la ñu basé entraînement tey bi
ñun ñëpp ñu ngi si jàmm am nañu confiance que match bi dina doon match boo xam match bu positif lay doon incha allah dinañ def lépp li ñu mën pour satisfaire population sénégalaise. gagné moo ñu soxal jéem a qualifié pour CAN. ñu leen di ñaanal rek ndam Ibou Kane li moo gënoon fës tey ci wàllu tàggat yaram. jërëjëf Ibou Diouf mu mel ne nag dalal gan